Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. ñi ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi jamono ji ñuy waajal bisu fukki fan ak juróom-ñett ci safar di ci fàttaliku ak di ci joxe ndigalul sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu dana jaadu dana rafet ñu fàttaliku waale it ab dénkaan boo xam ne moom sëriñ bi moo ko bindoon bi muy waaje dem ci géej gi ci tukki bi bindal ko murid yépp leeral leen ci lam bëgg ñu def ko lam bëgg ñu nekk ca kon lu am solo la ñu war di ko bàyyi xel saa su ne muy tegtale it ne moom njaboot gi naka jëkk ñu ngi koy ñor waaye leeroon na ko nañ it fan la jëm ak ñoom ba bu ñu tàggoo demit batale leen loo xam ne buñ ca tënkoo ci yoon rek la ñuy nekk duñu wàcc mukk dénkaan bu gudd la nag bu dajale maanaa yu baree bari waaye bokk na ca lu mu waxoon ne képp koo xam ne yaa ngi def li yàlla sant yaa ngi koy def li yàlla sant te sellal ko da nga mucc ci sawara da nga tàbbi aljanna ci ngëneelul yàlla ak yërmandeem akuk maandoom akuk digam yàlla ci yërmandeem ak mbaaxam ak diggum digée ne ñuy góorgóorlu dinaa leen tàbbal aljanna ci la ci ngay tàbbi aljanna war caa jàng baaxit ne bul jàpp mu ko yow ne say jëf moo lay musal ay jëf du musal jàmm bi lu mu baax baax yërmande yàlla mooy yóbbu nit waaye nag yërmande yàlla ñu ngi koy amee ci tënku ci ndigal yi ba tax ma ne bu ngeen tënkoo ci ndigal yi da ngeen mucc ci sawara tabbi aljanna waaye nag ci mbaaxu yàlla wax ne képp koo xam ne nag li yàlla waral ci moom defu ko wala boog bu ko defee sellalu ko wala boog defu ko ngir weddi ko jàpp ne waru ko moom kooko de dana alku dana tabbi sawara waliyaasu billah waaye nag ak tàbbem sawara maanduk suñu borom ak meram yàlla tooñul kenn kon dañ ko jaarloo ci yoon nungu caa jaar kon maanduk yàlla bu dalee ci kawam moom mu tàbbi sawara ak tëkkoom it ne ku ko mooy dana la tabbal sawara boo lëgee boo ko tuubu mu ne yéen samay nit yéen ñi ma fi bàyyi seen njaboot sama njaboot te mooy ñu ànd ak moom ñépp maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla ak di ko topp ci lépp lu mu leen digal bu leen mooy mukk ndigalu yàlla na ngeen moytu ay tereem wax ne loolu nag mooy lan mooy fu yàlla di tere bu mu leen fa gis fépp fu muy tere rek ak lu muy tere bu mu leen ci gis waaye fu ndigalu yàlla nekk it nag buñ geesoo nañ la fa fekk fu yàlla wootee woo mu jullit ñi buñ dikkee nañ la fa fekk loolu la ñu dénkoon ba muy dem waxit ne na ngeen jàngal seen doom yi na ngeen jàngal seen soxna yi na ngeen jàngal képp koo xam ne ci yéen la aju li yàlla farataal ci moom loolu ndigalu sëñ bee woon nee na ngeen jàngal seeni njaboot kon seeni doom seeni soxna ak mboolem ñi aju ci yéen kon ku ci am mbooloo mu ko topp ndigalul sëñ bi ci mooy na nga leen jàngal li yàlla farataal ci ñoom nañ ko xam tàggat leen bañ di ko jëf nee na boo ko defut boo lëgee dañ la ko laaj yomal xiyam da nga taxaw kanam sa borom ñu ñooña jubaluñ la leen waroon defuñ ko yow mi nekkoon seen kilifa daañu la woo laaj la sëriñ bi fàttali ñu loolu wax ne na ngeen saxit ci di tuub waxtu wu nekk na ngeen di tuub du jéggalu seen borom ndax loolu mooy tax ngeen am taw feexi mën a topp yàlla nee na bàkkaar day jur ak xañu day jur ak toroxte nee na bàkkaar it ab jéngale boo xam ne dalay tee dox jëm ci yàlla day tax boo bëggee gaaw jëm ci yàlla yi doo ko man kon bari na jaam boo xam ne mënta def lu baax la ko waral ak bàkkaar yu nekk boo tax sëriñ bi ne fu ngeen toll na ngeen di tuub bu tuub sellee yàlla yombala leen ñu mën koo topp te topp googu yéen moo leen di musal ci sawara tàbbali aljanna boo lëggee loolu la ñu sëriñ bi dénkoon mbokk yi wax ne maa ngi leen di teree nuur ci bàkkaar mooy def bàkkaar ba noppi lànk bañ ko tuub nee na loolu day ñuulalu xol di ko lëndëmal di ko wowal ba du mën a mucc du mën a sell du mën a yëg bànneexu topp yàlla du mën a yëg neex-neex ba loolu nag la mu koy jural mooy xëcc kooko jëmee ko
ci ak kéefër waaye jëmee ko ci ak texee di wala a'uuzu billahi taala. kon nañu bàyyi xel loolu baax a baax. mu waxit ci dénkaat bi ne bu leen def seen yitte ci seen jëmm yii ak seen yaram yii di ko ragg ba mu set di ko setal ci ay tilim ak i tër ngir rek bañ mbindeef na yéen di ci gis ayib daje yow nga taq dara nga bañ rek sa moroom jaam di la sikkal ci loolu ba tax ngeen fonk seen yaram waaye sàggane seen biir. nee na seen yitte ju mag ju jiitu na doon seen biir na ngeen defar seen xol ba jàngoroy xol yi dal nit di ko mus di ko teg tàggale ko ku baax man ko yóbbu sawara bu ëllëgee na ngeen fexe ba jiital loolu seetal leen seen biir ci bàkkaar te mooy ay tilim tilimam kon fóot leen seen biir bala ngeen a fóot seen bitti loolu la ñu digaloon. ginnaaw moom seen bitti yéen a ngi koy toppatoo ndax lan seen moroomi bindee fi ngeen bañ mu gis ci yéen lu mu leen di xeebe naka moo yàlla mi nga xam ne moom moo la bind moom la te boo ëllëgee ci moom ngay jofali mu àtte la. bàyyil xel yàlla moomu nee na te fa muy xool moom mooy xol fexe ba defar foofa na xol bi jag na xol bi sell ëmb aw yiw ak mbaax kese mboolem ayib yi gàllankoor nit di fexeel bu mu ne ci sa xol fóot ko ci ba mu set ndax ay jàngoro la ay tilim tilim la yoo xam ne da lay gàllankoor. daal di wax ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaam de noonu na aw yaramu nit aw lumba ngi ci woo xam ne bu jagee yaram wépp jag bu yàqoo yaram wépp yàqu nee na mooy xol. kon balaa lépp baax xol baax kon yitte jëpp foofu lañ ko war a jëmee loolu la ñu sëñ bi dénkoon ba muy dem nañu defar suñuy xol ba mu set wicc gëm yàlla gu dara koo jut nekk ci waaye ëmbal ñëpp jàmm dindi ci kiñaan dindi ci soxor dindi ci jikko yu suufa yëpp yi nga xam ne tax nit delloo gën a def nit suufe mbokk yi lii la ñu sëñ Tuubaa dénkoon ba muy dem ñi ca tënku woon nag ba mu del si am nañ ndam ba adduna tukki ku ci tënku da nga am ndam yàlla na yàlla dimbali ban mën cee tënku. Ansar TV mbokk yi mooy seen plateforme bi ngeen doon wër bis ni ki tey lépp lu ngeen itteewoo ci ñëw leen ak si ngeen bu ngeen fi ñëwee dootu leen ko rëccu. Ansar TV ci information générale tegu si maanute boole ko professionnalisme bu wér peng ay information société wàllub religion jox nañ ko akam ba mat sëkk waaye tamit politique économie dañuy amal ay direct lépp luy événement si mim réew rawat na si région de Diourbel département de Mbacké ak Touba. Ansar TV gaaw leen gaaw ngeen bës cloche bi su ko defee ngeen doon membre abonné di am en temps réel tous les événements. Ansar TV ba tey sunu page Facebook Ansar TV ca Instagram nous sommes présents dans toutes les plateformes. Ansar TV seen chaîne bi ngeen doon xaar agsi na boo leen si bëggee ay renseignements mën ngeen woote si 77 426 30 71.